salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Décateka bu di lañ ko baaxoo xam nelaw waaye am na ñoo xamante ne si loolu la ñuy profité pour sàcc dafa am suñu benn abonné bu ñu envoyé benn vidéo de caméra de surveillance vidéo bi nag moo ngi ko jëlee si place am yi dañu ko cambriolé vers les coups de 2 heures du matin ki def loolu nag benn léeb la caméra de surveillance yi filmé nañ ko mais malheureusement waa ji jamono ji mën na koo teg loxo nañu dem seetaani gi vidéo bi ngir mën see dafay jàngat mais palaa loolu nag ñoo nee ni ñaan yéen ab ñëw ngeen lay vidéo bi tey ñeen paragraphe sur ce mën nañ dem
comme ni ñu ko gisee mbir mi nii la demee doonoon nag affaire bu doy waar trop parce que waa ji comme ni ñu ko gisee jël na taam vide kees bi jël lépp loo xamante ne dafa am valeur ci place yi daal di koy dugal ci mbuus yóbbu su mel ne constat mu di aussi waa ji doxee nag benn sang-froid bu doy waar te ko leer na ni fii nii kenn du koy fekk pour mën koo jàpp ba loolu moo waral mu doxalee nu mu doxalee waa ji nu mu dëpp dugg ci place yi mu di dafa forcé buntu bi nag ay carnet lañ ko tëjoon waaye teewul na waa ji dafa yoroon lii di clé de bus moom moo ko permettre mu mën koo dajji benn regret la ñuy am mu di place yi amul gardien boo amee sa place boo xamante ne ay millions fa nekk u di ragal di wut gardien parce que gardien moo lay mën a permettre au minimum nga mën a aar sa alal te it waa ji su fekkoon ne yoroon na ay système d'alarme bu koy mën a permettre képp koo xamante ne dafa laal buntu bi wala mu forcé lii di boutique bi ñu la am lu ko mën a alerter pour qu'on mën a intervenir nu gaaw gaaw vidéo bàyyi ni nag il arrive à son terme ñu ngi leen ñaan na ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko sur ce numéro de beneen ci Dakar